waxtaan wi nag comme guddi na ba nopp te yitte yi bari nañ danaa ko jéem a résumé partie bu njëkk bi ci lay jàngale lu tax mag ñi di sonn ci di tarbiya njaboot pour mu xam boromam yàlla subhanahu wa taala te loolu ci njàngaleem yonent yàlla Muhammad laa koy jaaree ci biir xadis bi xadisu qudsi la xadisun qudsiyun am na lu ci yonent bi jàngale ne borom bi jàngale na ko ci lay jaar parti bi mujj ci waxtaan wi nag ma def ko gàmmo gi ci xasida bi ngeen wéy laata may egsi muy xif bi ribbo waaye nag bayit yu mujj ya mooy bayitu ñaan yooya nga xam ne ku miin sama ñaan ba arafa moom laay ñaanee ma gàmmoo ci ay minutes yu gàtt-gàtt ndax fàttali leen rek eeru mag ñi ak seen xaal waaw xadis bi nag dama bëgg ñu jàngale ko ci lafzu ak maana mu ngi ci saxiix muslim ñëw na ci yeneen téere xadis sayidna abi dhar moo koy soloo mu jógee ci yonent yàlla muhammad muy waxi borom bi bu ñu waxee xadis rek noppi istilaax lam ñuy jox mooy njàngaleem yonent yàlla muhammad waaye nag buñ ca tegee qudusi mooy waxi yàlla la waxi yàlla dafa am ñaari façon wax joo xam ne baat yaak maanaa ya na ko yonent bi jotee la ko jotalee boobu mooy alquranul karim ak mboolem téere yu wàcc ci yonentu yàlla yi loolu la ci jaam ñi xam nag waaye bu dul loolu waxi yàlla géej yëpp buñ ko defoon muy daa garab yëpp ñu def ko muy xalimba di ko ful ba muy juróom-ñaari yoon mënta bind waxi yàlla ba jeexal ko waaye buñ ne alquran nag mooy li ñu yonent bi jotal jëlee ko ci borom bi lafzan wa maana baat sax soppiwu ko ci xaraf soppiwu ko ci buñ ne xadisu kursi nag waxu yàlla la ci biir waxu yàlla jële bokk waaye maana ba la jox yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi pesé baat yim ñu koy joxee ci jawaami al kalim yi ko yàlla jox nga xam ne lu dul yàqu alquran moo ko gën a fasaa joxee ñu ko moo tax gannaaw alquran xadis boobu moo gën a fort ci xadis yi mooy xadisul qudsi duñ ko jullee nag looloo ko wutaleeg alquran waaye bu alquran jàllee rek moom moo gën a sell moo gën a mat moo gën a nekk kamal ci wax yi bu boobu jàllee nag xadis simple boo xam ne teguñ ci qudsi xanaa dañuy wax xadisu nabawi topp ca ci xadisu qudsi boobu nag laa bëgg ñu taxaw xëy na yaatal ko ci ab téere lëmm la doon xaj ci ku am ak dégg waaye dama ciy bëgg a résumé nag loo xam ne danañu jëriñ dana taxit ñu comprendre lan moo tax mag ñi di sonn ji tarbiya njaboot pour mu xam borom bi yàlla subhanahu wa taala Seydi Aboubacar jëlal micro bi nga jàng yaxu xadis bi par jumla ma tafsir ko ci ak tënk insha allah bi hawlillahi wa quwwati balaa ñuy dugg ci gàmmu gi عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روي عن الله تبارك وتعالى أنه قال يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا jumla bu njëkk bi mu ngoog lii wax ju jugeele ci yàlla ñëw ci jaamam bi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidina muhammad di ñu ko jotal te kooku wa maa yantiqu anil hawa mu ñu ci xamal ay yëf yoo xam ne buñ koy xam rek xam yàlla bu njëkk ba mu ne sama borom nee na mu ngi leen di yëgal ne moom mi leen bind sañ ci yéen lépp man ci yéen lépp xaraamal na ci boppam tooñ yàlla du tooñ wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid ma ne ku yàlla doon tooñ foo koy kalaame
waaw bu amoon foo ko kalaame lu mu ko mënal tus kon ku yàlla tooñoon du mujj fen fi ñu toll nii bari na ci ñun ku dul tooñ ragal lay topp ci tooñ a tax waaye yàlla moom mandoom teraangaam yërmandeem tax na nee na xaraamal naa ci sama bopp tooñ ba ma ko xaraamalee ci sama bopp nag laa ca teg xaraamal ko seen diggante kon fala tabaalamu bu leen di tooñante mbokk yi tooñ sa borom day jur sàññek sa borom tooñ day jur ay lëndëm yowmal qiyaamati nañ moytu tooñ tooñ nit dana ko def ci làmmiñam mooy wax nit lu ñaaw lu ko naqadi loo ko war ta wax baaxut wóorut du ngëneel ay lëndëm rek lay jur ëllëg nit dana tooñ ci ay cëram not jaay doole nit dana tooñ ci alal siif sàcc agressé détournement ba ci gën a bon nag mooy tooñeel ak alal goo xam ne daa jëm ci bien commun mooy moomeel gu ñëpp bokk alal ju waa dëkk bi yëpp bokk boo gisee maam Birane jaaxle woon ba wax Baay Xalifa na ko jox mbóot mu jox ko mbóot pour régler solution bi alal ju ab communauté lëmm moom lañ ko jox muy ay lempo mu war koo verser mbaam ma lekk ko ragal xaq dërëm për dërëm ni population bi toll ñu war la koo topp ëllëg maanaa ku sàcc benn dërëm ci keesu réew mii dañuy seet nombre habitants yi ci réew mi par exemple ñu ne Sénégal mu ngi nekk 16 millions de habitants yow sàcc nga benn dërëm boobu dañ koy multiplier yowmal xiyaam 16 millions fois puisque benn doomu aadama bu ne ci waa réew mi moomee la mu ngi ci biir dërëm boobu dërëm nga koy fay ñiy dagg suufu askan wi di jaay fu ñu jëm ñii sàcc alalu réew mi di tabax ay kër di takkee ay jongoma di jëndee ay oto ñooñu fu ñu jëm ñii sukkandiku ci pouvoir di not nit di ko tëj di ko nëbbu jant bi ci dul dëgg fu ñu jëm ñii not nit ndax daraja juñ am ba nangu àqam te du ci man dara fu ñu jëm ñooñu la yàlla di waxat ci làmmiñu yonent yàlla Muhammad ne man mi waroon a sañ a tooñ ndax maa sañ lépp maa moom lépp man xaraamal naa ci sama bopp tooñ xaraamal naa ko seen diggante kon bu leen tooñante lan la tooñante suñ diggante di jëriñ mooy yàqu-yàqu gii ñu gis ci àdduna ab famille buñ demee ba tooñante xew ca rek dafay yomb boo tooñee nit mu ne dana xam ne nag ëpp lu ma nàngam gënul ma nàngam fayu bu fayoo yow it néew na nga fayu ci tooñeel xem fa ka tooñoon xem ngay fayu ba wis moom it mu fayuwaat nooneel am seen diggante dootu leen bëgganteeti lum la mën a yàqal yàqal la loo ko mën a yàqal yàqal la sëñ bi tooñeel bu duggee ci mbokk nga yàqu bu ca baaluwante topput bu duggee ci askan wa yàqu bu duggee ci diina yàq diina yàlla nee na xaraamal naa tooñ ci sama bopp xaraamal naa ko seen diggante moytu leen di tooñante yonent yàlla Muhammad ne tooñante ay lëndëm rek lay jur yowmal qiyaam te alquran tuddee na lëndëm kéeféer te doomu aadama su nekkee tooñkat piir doon yéeféer piir innal insaana la zalumun bu nekkee tooñkat piir nekk yéeféer piir tooñ ak kéeféer dañoo lëkkoo moo tax ku bawut tooñ bala ngaa dee tàbbi ci kéeféer bari na ku nekk ci famille di jaay doole dëkkee tooñ ñu foog ne ci imaan la dee balaa dee weddina yàlla nañ moytu tooñ bu ca xeeb dara nag xaq dafa sew boo gisee mag ñi saa yuñ xëyee baaluwante xaq ragal tooñ a tax Cheikh Abdou Salaam moo ma nettali ne borom Daaru Salaam Cheikhuna Alaaji Omar Ndaw te boobu mu ngi ci bisaatul qutbaaniya su julliwaan fajar ci jàkka ja ni mag ñi daan def nekk fi di def ay awraatam ba jant bi fenk naaj tàng
waxtu naafila jot mu naafila ñaar rakaa ñëw ci kër gi balaa dugg néegam day dem ci buntu néeg soxna si fëgal taxaw ci buntu néeg bi nuyoo jaar ci santam soxna si fay ko du dugg nag ne ko ñu ngi lay baalu xaq ci coono biñ la teg dippi démb ba tey dugub ji woo koŋ lañ la joxoon nga góorgóorlu ci jànkuwanteeg saxaar ak safara ak coono ak tàngoor ba mu di cere juñ mën a muut ceeb bu woo koŋ lañ la joxoon nga jànkuwanteeg li nga jànkuwante ci coono bañ mën koo jëfandikoo coono boobu ñu ngi la koy jéggalu te soxnaam la kat te kooku ci bisaatul xutbaani la toog kat li tax may wax àq dafa sew bari na góor guy ut cër ci yàlla te koo am àq bu mu amee soxnaam moo tax lu mat a bàyyi xel la moo tax yonent bi ragaloon xaq moo tax gaa yu baagi ragal xaq da nga dem ak ñoom ba foog ne dañoo ragal seeni soxna fekk xam giñ xam sewug xaq ak lu ndaw rek mën na doon tooñeel te doo ko yëg waaw bu fekkee ki nga yilif ngay ameel àq bi téye sa wërsëg wala àq bi téye sa wilaaya waaye ki nga yilifut nag boo ko ameelee àq kon nu muy demee nañ daw tooñeel suñ diggante nañ koy moytu te ku juum ba tooñ bu mu rëy na delluwaat gannaaw mu baalu xaq ñu baal la buñ baaloo yàlla yàlla baal ñu nit lum sadik boo ko tooñee nangu ne yaa ko tooñ dëkk koo baalu léegi tey mu baal la dama ne tooñ benn baaxut ci waaye bu demee ba sës ba mënta ñàkk tooñ yàlla gën a woyof tooñ jaamab yàlla ndax boo tooñee yàlla léegi tey nga jàpp julli sëlmal yàlla jéggal la ko mu kafiraat zunub ñu fi fees del waaye benn bu ci attan nag baal la àqi jàmbur ju la borom baalul amul kon tooñ yàlla gën a sedd tooñ jaamab yàlla te ku dëkkee tooñ jaam ñi rek yàlla jéppi la kon dogit bu njëkk ci xadis bi mooy buntu tarbiya soo ñëwee ci mag ñi ne damaa bëgg a sóobu ci yoonu yàlla dañuy fexe ba bu lorati kenn loolu mooy ci ngay mën a doonee jullit yonent bi nee na doo doon jullit lu dul jullit ñi mucc nañ ci sa làmmiñ mucc ci sa loxo soo gisee tasawuf sëñ Aadama bu ñu lay yar ñu ne bokk na ci qawaa'idu tasawuf al i'tizaal ngay beru ak taqoo noppi bu nit ñi nekkee ci garam place yow demal toog fële bu nit ñi di coow yow noppil berul gi jublu uñ ci xeebal nit ñi jublu uñ ci yàggal nit ñi xam nga luñ ciy jublu xóorul nga jaxasoog nit ñi lor leen ndax defaroo góo comme amagoo garantie boo demee garam place doo fa lor kenn toogal sa néeg looloo tax tasawuf qawaid yi ci njëlbéen ga ñu lay beruloo pour lan non seulement pour nga mucc ci loraange mbindee fii de puisque mutasawif bi dañ koy yar ci xamlu adal wara fas yéene gàddu loru mbindeef yi moo lay jox cër ci sa borom waaye fexe ba yow bu lor mbindeef ñoom foofu lañ soxla ak yow moo tax ñu lay beruloo di la noppiloo bopp xadis bii mooy buntu tarbiya fexe ba dindi ci nit ki tooñeel bu mooy yàlla nekkoon ci moom nga fexe ba dindi ko tooñ ay moromam amee lan àq bu nekkoon ci moom nga fexe ba dindi ko moo tax dama ne waxtu woo jugee ziyaare ji sa sëriñ ñëw mën a continuer di tongu sa mbokk amagoo sëriñ wala matagoo taalibi ndax nitu yàlla pire boo janoog moom laa wax waxuma nga ziyaare ko janoog moom rek war na fomp ci sa xol bi ñagg-ñagg ak tilim-tilim ak tooñal ya ca nekkoon def ca leer kooku mooy waay pire yasxabu cheykhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahaliki yudkiruhu llahu ida ra'aahu wa yusilu alabda ila mawlahu feek ay tooñeelam ci sa xol bi àggugoo foofu la mag ñi da lay tarbiya fexe ba bul tooñ waaw bu ñu réussir ci yow loolu nag ñu fexe ba réussir ci yow ku la tooñ nga mën koo baal ndax foofu it yiw réeréew fa tooñ yàlla da koo bañ ba ne bu leen tooñ seen bopp ba muy tudd fan yuñ xormaal yi di ñu ci moytu ndikaloo yu bari fala tadlimu fihinna anfusakum te sax nag ngeen yëg ne tooñ piir nit ki boppam rek la koy def bi ñuy tuddee tooñ sa morom sa bopp nga ko def bu ñuy tuddee tooñ sa borom sa bopp nga ko def ndax man amila salihan wa man asaa nit boppam la tooñ ndax lu tax muy tooñ boppam mooy tooñ gi muy tooñ moromam mii ñaaray am
ñu atte ko fii ci àdduna mu dellu siwaat ci moom bu ko borom baalu yawmal qiyaam ñu atte ko mu dellu siwaat ci moom. ma tëj buntu tooñ yonent bi nee na tooñeel yi fii buñ ko réglé wut fii ci àdduna ba yawmal qiyaam bàyyi ma yi sax yàlla da leen koy topp. ñaari kuy yi mbëkkante woon yonent bi nee na ci xadis balaa yàlla di leen seel def leen ñuy suuf da leen di delloowaat jox kuy ma mbëkkoon kuy ma ca des ci tooñeel doole ja mu amoon ba muy dund lay jox keneen ki mu fayu ba àq joo jeex yàlla doole leen def suuf. buy nit ñi nag moo gën a garaaw dañuy ñëw ki nga ameeloon àq muy tooñeel te baalu la ko baaluwoo ko sa yu baax yi la ñuy peese ndax ndem am nga lu baax ñu ne waaw am na ci lu baax de lu tolloog lu ko mën a dugal aljana ñu ne nañ seet ndax amewul àq tooñaay ñu xool gis ne ameel na diw àq buñ pesé àq yi 10% lay tolloog ñu jël 10% ci sa jëf ju baax jox diw mi nga ameeloon àq. ñu ne ameel na diw àq 5% la tolloog ñu jël joxe di def noonu bu tooñee jeexut ba àq ya jeexut sa jëf yu baax jeex na yonentu nee na yàlla du neenal ñu ne diw dañ laa ameeloon àq waaye kii la ameeloon àq yu baax yi mu amoon yëpp fayee na ko bor amatu dara lu baax léegi nag kaay ñu seet sa yu bon yi la waroon yóbbu safara yow ñu koy pesé di ko yëf maanaam yu baax yi nga am boo ko fayee tooñaange yi nga tooñoon fii te baaluñu ko yowmal qiyaam ba jeexal takk taxut ñu yem fa dañuy jël yu bonu gaa ya nga tooñoon di li ko sippi yow tooñ baaxul moo tax yàlla ne xaraamal naa ko sama bopp xaraamal naa ko seen jigéen nañ moytoo tooñonte nit nag matul olof nee na bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk xaw ma léeg-léeg ñu laale waaye buñ laalee danay gaaw a sedd de danaa koy faral di wax ma ne olof lu am mantiq la xam nga ñàkkul dal na ku ne ci ñun léegi rek ngay xaw a def yëfu pësi far juum matt sa làmmiñ yi lu gën a saf loolu mosuma ko gis waaye lu ko gën a gaaw a sedd yi amul puisque ba nga mattee sa làmmiñ la nga njëkk a def mooy siiku rëccu gaangoog booy rëccu rek sedd na kon bëñ ak làmmiñ ñu dëkk du ñàkk ñu laale waaye rek dëkkee laale sëñ bi konoon borom du am jàmm kon du ñàkk léegi-léegi ay rëcci ci diggante soxna ak borom këram ci diggante baay ak doom ci diggante frère ak frère ci diggante dëkkandoor ak dëkkandoor waaye ma ne nañ koy baalu wante xaq moo tax ñu bëgg ñuy jullee ji ci jàkka ja buñ sëlmalee saafu wante baalu wante xaq di dajee ci géew wasifa ya buñ sëlmalee baalu wante xaq yi nekk suñu diggante ñu ni neen bu dañee rek yàlla baal ñu suñuy xaq te da cay teg nag sottil ñu wërsëg jox ñu jàmm jox ñu naataange waaye tooñeel suñu diggante gu amul àpp mooy saxal bekkoor ci suñu biir nañ moytu tooñeel tarbiya bu njëkk baa ngoog loo teg yaa ibaadi kullukum daalun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum yenentu nee na boromam nee na yéen samay jaam yéen ñëpp a réer yéen ñëpp a sànq ba mu des koo xamal naa ko ba mu des koo gindi naa ko kon nag sakku leen ci man ma gindi leen sàkku leen ci man ma xamal leen noonu nga koy toppee nag sàkku leen ci man wërsëg ma jox leen c'est-à-dire jumla boobu lim ñuy jàngal mooy tafwidul umuri ila allah wal istislaami la nga jébbal mbiri yàlla te tasawuf foofu gannaaw bu mu fexee ba nekkoo tooñkat foofu la lay tegaat fexe ba yow jëf ju baax ak yiw wu nit ñi di tudd ci seen làmmiñ nañ koy wax waaye yow bu ko gis ci sa bopp yow jàppal ne as njaam nga su xeebu lool su xamadi te bëgg yàlla xamal ko su réer te bëgg yàlla gindi ko su ñàkk te bëgg yàlla koomalal ko muy saxoo laaj yàlla njub di saxoo laaj yàlla xam di saxoo laaj yàlla wërsëg yàlla di ko ko jox sama borom lim ñu jàngal foofu ci làmmiñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ku yàlla seetaan nga sànq bu nammee nga texe nag mu gindil la boppam waaye gindeeku googu nag da ngay def effort di ko laaj looloo tax lu ëpp solo ci alquran mooy fatiha la ca ëpp solo gannaaw ba mu wéetalee borom bi ñaan yam ñaan la te ñaan ya lenn la ko tënk mooy ñaan jub ihdina siraatal mustaqim comme que yàlla seetaan nga sànku nee na yéen ñëpp a sànku ba mu des kooku maa ko gindi ñu ne ko gindi ñu kon mu gindi la kon diw borom xam-xam la nit ñi nañ koy wax waaye bu ko mos a nangu bis boo nangoo ne borom xam-xam nga keroog nga commencé réer
ndax wa fawqa kulli di ilmin moo tax yàlla daan wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo fekk ci alquran lu yàlla jox yonent bi ne ko sàkkul ma dolli la ko budul xam wa qul rabbi zidni ilman moo tax da ngay jàpp ne yow góor yéer nga ba mu des bu la yàlla gindee gis nga malaayika yi ak na seen xam-xam di toll subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana gaa yu baax yëpp foofu lañ nekk dàq kàttan dàq pexe dàq xam dàq lépp ci seen bopp waaye nag saxal ne ku ko yàlla jox nga am ko ñu ñaan ko yàlla xam ngeen foofu ban bunt la ñuy ubbil mooy buntu addu'a u muxul ibada moo tax mutasawwifuun yi fonk ñaan xoolal liñ taalif ci ay ahzaab xoolal liñ taalif ci ay xasaayid yoo xam ne ay tawassulaat moo ca nekk ndax yëg na rek nag njub dong moo ñu mën a texeel te njub bu ñu yàlla waccee duñ ko xam te mënuñ ko xamee ci lu dul di ko laaj yàlla ndax loolu la yàlla wax kon nañ ko koo dëkkee laaj rek kon mu gindi ñu ma waaxu tuuti loo teg yaa ibaadi kullukum jaa'i'un illaa man at'amtu fastat'imuni at'imkum yonentu nee na boromam nee na yéen samay jàpp yéen ñëpp xiif ba mu des kook maa ko reggal nga déggee ci yéen ñëpp a mar ba mu des kook maa ko nandal kon nag sàkku leen ci man luy suural ma jox leen ko xam nga boobu lim ñu bëgg a waxam am million taxut a am loo lekk waaw jamonoy Covid 19 bi nga koy gëm sa poche bi xaalis da cee nekk nga nekk sa biir kër gisoo loo lekk te mënoo génn ma ne waaye yor na ay million këram benn xeetu ñam ñàkkut fa léppam ci frigo bi yàlla roof ko si biiru ñam safatu ko dara mënatut a lekk sama borom dafa bëgg a wax ne jaam lépp lu muy dugal ci biiram bi na ci xool yàlla boo gisee famille bi yonent yàlla Muhammad bokk te gën ci famille yi ci alquranul karim mu jox leen saaru lëmu muy Quraysh bokk na ca lam leen gindee na ngeen jaamu seen borom yàlla mi borom néeg bii fal yaabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min juu'in ak lu ngeen mën a am rek bu leen yàlla seetaanoon ngeen dee ci xiif ak lu ngeen mën a am nag kon yéen ñëpp way xiif ngeen ba mu des koo xam ne yàllaa ko leyal bu ko déggee xiif ak lekk ak naan rek nag ci ñam yi déedéet ni ngeen di xiifee ñam bu ngeen def seen biir bi noonu ngeen di xiifee jàmm noonu ngeen di xiifee xam-xam noonu ngeen di xiifee njub noonu ngeen di xiifee xam yàlla noonu ngeen di xiifee mbóot noonu ngeen koy maree ku ci yàlla seetaan doo ci am dara laaj leen ko yàlla mu boole leen ak waaju leen ko jox xam nga da nga dégg ci hadis bi yonent bi wax lii ci hadisu qudsi bi yàlla wax alladi at'amahu min ju'in nga delluwaat ci alquranul karim maam ibrahima alayhi salaam walladi huwa yut'imuni wa yasqini kooku moo may leexal kooku moo may nandal te su ma feebaree moo may fekk mais pourtant sa soxna si moo lay tegal añ de pourtant sa docteur bi boo feebaree moo lay faj de mooy li la xadis bi di jàngal mooy jàppal ci sabab yi waaye nag bu ci sukkandiku defal sabab pour sa biir bi fees defal sabab pour am wér defar sabab pour am wërsëg defar sabab pour am ba am yi jeex waaye jàppal na sabab taxut la koo am nga sukkandiku ci yàlla loolu mooy al axsu bil asbab wa tawakkul ala allah puisque même ñam wii ñuy wax waaye ngi tiim lekk gi dekk rek tën suur puisque yàlla leexalu ko waaye ngi tiim naan gi di naan rek tëë màndi puisque yàlla nandulu ko waaye ngi feebar médecin yi gën a fort tiim ko di faj rek mu téye wér puisque yàlla faju ko moo tax xadis bi bul xool kaw gi waaye xoolal biir gi li ngay def ci ay effort yëpp pour am lu baax lu mu dee ko def ndax al aksu bil asbab diina moo la ko digal yaa fuus ak yàccaaral baaxut waaye nag bul ne def naa effort yi rek par force damaa war a am déedéet ci cooba rek yàlla gi la aju effort bi nga def pour am xam-xam am na ko def genn wàll gi xam lu ëpp li nga xam effort bi nga def pour am yu wërsëg am na ko def bu ko gën a néew am lu ëpp li nga am na ko def bu ko ëpp te amut li nga am kon li yàlla bu ko jàngale foofu mooy yëf yi ci loxoom la nekk moo tax mu ne yéen ñëpp way xiif ngeen ba mu des koo xam ne maa ko leyal kon sàkku leen ci man ma leyal leen moo tax ñu bëgg boo lekkee ba suur ci sunna nga ne alhamdulillahi alladi
at'amani maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma lexal wa asqaani moo ma nandali boo naanee ba pare nga wax ko boo ko waxee baal nañ la sa bépp bàkkaar xam nga lu tax delloo gi nga delloo sa bopp ci yàlla te pourtant sa soxna saa teg ñam waaye ne ko soxna si ñam wi neex na merci jërëjëf waaye dafa tàng dafa soog xorom dafa nangam rek ba pare ne alhamdulilah li at'amani kon mooy yàlla lexal nga ba du soog xorom delloo lépp ci yàlla waaye santal gërëm na ki la yàlla booleeg nag saa yi mu defar ko andil la ko mu ngoog loolu mooy yàlla nag boo xamee ci lii santoo yàlla boo xamee ci lële gërëmoo ko lu mu teg yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu dugg na ci maanaa bi ma doon wax léegi kon mën naa ko gàttal yonent bi nee na seen borom nee na yéen ñëpp da ngeen a rappelé ba mu des koo xam ne moo la woddu xam nga buñ ne ñëpp rafle nañ ba mu des ko yàlla woddu lu mu teg ci hadis bi kon sàkku leen ci man moo woddu leen pourtant waaye ngi yor yére yu dul jeex te rafle de xam nga mooy kan ki suturaam xaawee ko ak bëri dara ak i costume waaye suturaam yëpp xaawee ko na ci internet kooku yàlla woddu ko coy bu ko yàlla woddoon waaw boo wàccee ci koddaay lii ñu xam nag yàlla moo la woddu kon koo war a sant mais yére bi ban téyére ko ñëw saa kon téyére boobu am na lu mu doon ci yàlla mooy xoolal yàlla ci ay jaamam ndax bañ commencé ba bi ñu agsee yim lay jox yëpp ci jaam la koy jaarale ku jubóog say morom jubóog sa morom ku mëneeg say morom mëneeg sa borom ku mënee ut ak say morom jubóog say morom doo mëneeg sa borom doo jubóog sa borom ci jaami yàlla yi ngay jaar ba àgg ci yàlla moo tax yàlla ne la maa la woddu bu mu la woddu toon nga rafle te ba mu lay woddu yàlla wàccewut jàllaa bi solal la daa jox jaam mu jox la téer bi nag bu bëggee ñëw foo ko réew bu du toon man dëkk bi kenn du fi sol ndax maay ñëw yëre yi ku ko xamal xam-xam bi waaye jàng na lim jàng ba sonn mënta xam tus yàlla fëgg xel mi yeeg foo nga ne dof bi boo ko tegoon ci place indil ko machine yi gën a cher indil ko téer yi gën a fort ñi koy jàngal ñëw dana mos a man dof bi lu tax amul xel kon ki la bàyyi xel ba nga mën a jàng métier mi mën a tabax mën a jàng métier mi mën a ñaw mën a jàng métier mi mën a dawal kookoo ko def ci yow kon koo ko defaat ci moom kookoo ko def jaarale ko ci yow ki mu ko kooku jaarale mbir mi ci yow mu dem ca kam dem ci moom na la sant te gërëm yàlla sama borom nee na yéen sama jaam ñëpp a rafle ba mu des koo xam ne maa ko oddu kon sàkku leen ci man ma oddu leen loo teg waaye nag ku bëgg yàlla woddu la del woddaate ku bëgg yàlla leyal la del waaw ku bëgg yàlla xamal la del demee rek yi mu wax ne yëpp moo koy defal jaam ñi jaam bu ci amas tut bëgg mu yokk dee ko defal yeneen i jaam yàlla jox la nag sa waay jesneer yu baax yi magin yu baax yi jàllaabe yu rafet yi mbubu yu baax yi nga bàyyi nit ñi di rafle boobu santoo yàlla moom kay yàlla bu lay jox da ngay joxe rek mu lay dolli wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yàlla jox la koddaay nga joxe dootoo ko ñàkkati loo bëgg a am dee ko joxe yàlla jox la xaalis nga koy joxe doo ko ñàkkati mukk secret am xaalis mooy nangu koo joxe ku la dàq joxe moo lay ëppale yàllaa ko garanti wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu yàlla jox la xam-xam suñu aadama nga xëy di lal darsu atum ren nii sa darsu ren yi moo gën a set bu daaw ba parce que yàlla ak lay dolli xam-xam puisque yaa ngi jàngale kon lu la yàlla jox nga bëgg mu sax ak yow bëgg muy dooleeku dee ko joxe ca ñang ca tene loo teg yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billayli wannahaar wa ana aghfiru zunuba jamii'an fastaghfiruuni aghfir lakum sama borom mu ne yéen samay jaam man mi leen bind gën leen a xam wa a'lamu bikum moom moo leen gën a xam seen bopp kon bu fi kenn taxaw naan dama sell fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bi man ittaqa nee na moom mi ñu xam moo saxal ne ñun ñëppay juum nee na guddi bëccëg ñu ngi defi erreur ñu ngi juum gannaaw ba mu saxalee ne ñu ngi juum lum ñu wax nee na ngeen di tooñ kat may baale kat kon nag sakku leen ci man ma jéggal leen xam nga li ñu yàlla bëgg a xamal foofu
mooy ñun ñëpp ku ne am nga bu la yàlla nattoo ku ne am nga boo taq bu la yàlla seetaanee rek nga yées luy tax yàlla du la seetaan mooy lan ngay delluwaat ci moom di ko jéggalu di nangu ne juum nga rabbana laa tuaaxidna in nasiina aw axtana mu ne baal naa la waaw lu ngeen xam ci jaam yu mën a tooñ buur bu mën a jéggale te pare ñu koy jéggalu mu ñuy jéggal rek te ne mënu leen maa mooy lu ëpp sama njéggal géeg sama yërmande gi kon bu leen ci naagu mukk nag kon hadis bi jumla bi xam nga lum ñuy jàngal am yi dañ cee am cër xawaas yi am ci cër am yi mooy ñi nga xam ne ñoom seen ndaw seen jeunesse dañ doon fo di taxawaalu dem ba taqrib li gaa ñi di wax dëng ba gën a dëng garabu yoo bu leen naagu ne mënutu leen a baax qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamia yàlla mu ne lépp laay baale xoolal dellu si waatal booy jéggalu yàlla génn ca la nga nekkoon rek yàlla effacé ko ba mu set wecc bu dee am yi nag ñoom moom loolu xawaas yi nag ñoom ñooy ñi nga xam ne tarbiya nañ leen ba teet nañ mooy yàlla ci tayaf xanaa lu njëgul ñoom lan mooy seen jumte mooy li leen yàlla digal ñu def ko est-ce que matal nañ ko ni leen ko yàlla digalee est-ce que sell ga ca yàlla bëgg def nañ ko bu sellee noonu est-ce que gisuñ ci seen bopp moo tax ñoom mën nañoo fanaanee naafila guddi ba fajar jot buñ xamutoon yàlla ñu koggali ko waaye buñ demee ba fajar teg nañ lépp luñ jàppoon commencé astaghfirullah ndax buñ gis seen bopp ci jëf ji ndax jëf ji bu manqué ak sell ne leen ko yàlla jéggal wa bil ashaarihum yastaghfiruun gaa yaa ngoo te la ko jiitu nag mooy tatajaafaa junuubuhum anil madaaji' foofu la ñuy déparé moo tax lu yonent bi wax ci hadis bi rek jàmm ñëpp ci am cër kon aam yi nañ leen wax ne yéen a ngi mooy yàlla guddeeg bëccëg waaye yàllaa ngi jéggale rek kon nag dee leen jéggalu waaye ku jéggalu ut nag sama borom subhanahu wa taala du la jéggal guddi gu ne yonent bi jàngale na ci hadis ne sama borom dana jege ay jaamam ne ana yéen mooykat yi mooyoon ci bëccëg gi jéggalu leen ma jéggal leen bëccëg gu ne dana jege ay jaamam ne ana yéen mooykat yi mooyoon ci guddi gi jéggalu leen ma jéggal leen li ma bëgg a tënk foofu mooy yàlla amul problème ak ku taq xam nga kan la am ak problème ki taq mu tegal ko fi ndox mu du jeex ne ko sangul mu ne du ma sangu mooy amul problème ak kuy mooy ki mu am ak problème mooy kii mooy te du tuub yonent wax nañu ci hadis ne sama borom nee na su ngeen fi nekkoon kenn ci yéen du def njuumte du ngeen mooy borom bi mukk mu jëlee leen fi andi fi ñuy mooy te di ko jéggalu waaye bu ñëpp maasee ci mooy donte du wàññi yàlla dara waaye dañuy faagaagal ndax alagee na ci aw xeet mu ne da ngeen di juum guddeeg bëccëg war a wax lii wax la ca des war a def lii def la ca des ñii di mooy guddeeg bëccëg di tay di def naka sudul noonu ànd ak loolu yëpp nee na man jéggalekat la su ngeen ma jéggalu rek ma jéggal leen inna allaha yaghfiru dunuba jami'a moo tax Cheikh Tidiane nañu xam nga tasawuf laa la wax ni ñuy tarbiya biñ jaareeg yow ba foofu ñu ne la yow jàppal ne jàmm bu taq nga kon sa giiru dund da ngaa war a saxoo jéggalu yàlla ñu jox la laazim hatman bis bu ne del def istighfar ab lim te nag la la ciy gën a yéem man dama koy wax mag ñi dañ ci gis ñoo xam ne seen njëlbeen danañ sob tur yàlla wane ñu yëngal fu ne ñu kii waaye buñ demee ba à la fin seen dog xam nga lan la istighfar rek fañ déparé woon fa la ñuy delluwaat ndax lépp da ngay dem ba yëg ne lépp ci biir istighfar dafa naa bu ngeen demee ci zikra def naa waxtaan bu yaatu ci istighfar ak wilaya la ma ca jàngale doy na ma bañ a répété waaye li ñuy wër yëpp ci biir istighfar kon nañuy saxoo jéggalu yàlla suuy nag ñun bañ amee tariqa ñun yonentu nañu woon bis bu ne moom mu jéggalu yàlla te moom maasum la te yàlla nee na ko jéggal naa la lu njëkk ak lu mujj li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara yonentu nee na bis bu ne lu mu néew ma jéggalu yàlla lu mat juróom-ñaar fukki yoon waaw bu fekkee ki taqul dara mooy sangu 70 fois par jour ñun ñuy taq nag moom sëñ bi buñ sangoo 100 fois ci suba gi sangu 100 fois ci ngoon gi tegaat ci beneen 30 ñu yellu jaaduwul kay ku la ko bàyyiloo rek diina la bëgg a bàyyiloo fa ñàkk sens rek ma ne lu yonent bi saxoo woon ku ko saxoo mucc muy istighfar te xoolal tariqa boo dem nag dog buy njëkk ca dog ya gannaaw musu ci seytaane istighfar lay doon rawatina suñ tariqa bi léppam istighfar la boo demee ci lazim suba ak ngoon da nga def istighfar 100 fois
waaw xanaa lu nit ki tilim tilim nag kuy sangu ci bis bi 200 fois ñaar téeméeri yoon sëñ ba doo desee ti tilim yàlla jéggal ma ba muy ñetti yoon ba muy juróom-ñaari yoon ci bis bi rek nit ku ko def deseetoo bàkkaar waxuma la ak ba muy ñaar téeméeri yoon nag mais foo fekk luy effacer bàkkaar bu fa bàkkaar nekkatul mu yéegee la moo tax ñu bëgg ñuy bëril di def istighfar moo tax tasawuf di yaree di tarbiya ci bëril istighfar jamono bi nga yëgee ne jamono boobu la sa ruux gi gën a sell ci nga gën a bëgg lu baax dil gën a bëril tuub ci jamono boobu foofu la seytaane di jaar nañ waxu tuuti يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني yàlla mu ne na ngeen noppalu ci man mënu leen maa jëriñ liif mënu leen maa lor liif pour ñu dégg lu toll ni virgule jaam mënu koo jëriñ yàlla lu toll ni virgule jaam mënu koo lor yàlla gis nga dana ko firi ci kanam jaami yàlla yi luñ def seen bopp lañ ko defal mooy ba mu tunkee rek man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha olof moo ko jox mantiqam mu ne lu waay def rek boppam gis nga ñu baax ñi seen mbaax gi yokkul yàlla dara waaye ñu bon ñi seen bon gi wàññiwul yàlla dara waaye ñu baax ñi seen mbaax gi jëriñ na leen ci yàlla ñu bon ñi seen bon gi xalakal na leen toroxal na leen ci màndug yàlla ak coobareem kon nag jaam bi mënta jëriñ yàlla virgule waaye jaam bi mënta lor yàlla virgule mën nay nekk ci lu baax nag ba jëriñu mën nay nekk ci lu bon ba loru waaye mënoo lor yàlla ndax mënoo jote ci yàlla ba di ko lor mënoo jote ci yàlla ba di ko jëriñ ngay jaar ci jaami yàlla yi nag di leen jëriñ loolooy jëriñ yàlla looloo tax dara am ci beneen xadisu qudsi yonent bi dañuy jàngal ne jaam bi dana ñëw bis penc ak ñaawteefam di xaar njëgal ci yàlla yàlla ne ko yow sama jaam bi bi sàngam taxawoon naa sa buntu kër ñaan la ñam wu ma lekk nga bañ ñaan la ndox mu ma naan nga bañ ñaan la lu ma oddoo nga bañ mu ne yow yàlla ak ni nga toll ngay ñaan ñam ak naan mu ne sama jaam sàngam taxawoon na sa kër bi sàngam ñaan la nga bañ boo ko joxoon man nga jox kon boo buggee jëriñ yàlla jëriñal jaami yàlla yi waaye jëmmi yàlla ji jotewoo fa ba mën faa jëriñ jëmmi yàlla ji jotewoo fa ba mën faa lor waaye boo loree jaami yàlla yi mel na ni yàlla ngay lor moo tax yàlla takk na guerre pour yow kon jaam bi mënta lor yàlla ci dara waaye mënta jëriñ yàlla ci dara waaye mën na góorgóorlu nag ci jëriñ jaama bi yàlla ba yàlla gërëm ko waaye mën na sàggan di lor jaama bi yàlla ba sama borom lor ko léegi nag lii firi loolu mooy li yonent bi jàngale ci xadisu qudsi bi mu teg ca mooy lan يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا yonent bi nee na pour ngeen xam ne jaam bi manta yokk yàlla dara ci mbaax manta safaanu it ba mu wàññi ci nguur ak yàlla gi dara nee na jaam ñëpp buñ dajee woon ñu jox leen xolob yonent yàlla Muhammad xolob ki gën a ragal yàlla ci jaami yàlla yi mooy yonent bi moo gën a ragal yàlla ci yonent yi te yonent yoo gën a ragal yàlla ci jaami yàlla yi ma ne jaam ñëpp buñ dajee woon yore xolob yonent yàlla Muhammad ci mbaax ci ragal yàlla sama borom mu ne loolu yokkul ci sama nguur gi dara waaye le contraire it yaa ibaadi يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفضل قلب رجل واحد ما نقض ذلك من ملكي شيئا maanaa boobu mooy yéen samay jaam yëg leen ne jërëjëf jaami yàlla yëpp buñ dajee woon ci xolob ki gën a kàccoor ci jaami yàlla yi yor xolom bi ci kàccoore mooy iblis ci nit ñi mooy Firawna ak ñi mel ni ñoom ñëpp buñ dajee woon yor xolob Abu Jahl wala yor xolob Abu Lahab wala yor xolob Firawna wala ñëpp dajee yor xolob iblis mooy xol bi nga xam ne mbon kese moo ci fees dell genn ak mbax nekku ci yàlla mu ne loolu wàññiwul ci sama nguur gi dara gis nga bi jaam bi demee ba xam lii xam ne moom ay jaamu yàllaam yokkul yàlla dara mooy yàllaam wàññiwul yàlla dara moom ci lay génn ci coono mu jébbal boppam yàlla bu baax lee ne yàlla nangul ma te xam ne lu yàlla nangu rek mu jëriñ su bon lee ne yàlla jéggal ma te xam ne ku yàlla jéggal du la topp léeg-léeg nga gis nit nekk ci mbaax dem ba foog ne mbaax gi moo yàllal yàlla
gis nga bu mbaax gi doon yàllaal yàlla yàlla baaxal ñëpp, bu mbon gi doon wàññi dara yàlla kenn du bon, waaye li ko soob mooy ñii nañ baax jëriñu ñii nañ bon sànku, looloo ko soob. waaye jëmmi yàlla ji njëriñ jote ut fa moom, lore jote ut fa moom, njëriñ ak lor ñooy baxoo fa moom di ñëw ci ay jaamam. ñu baax ñi jëriñu, ñu bon ñu loru. moo tax mu tënk ne ñëpp buñ dajee woon ci xolob ki gën a baax gën a ragal yàlla ci jaam ñi yokkul ci nguuru yàlla gi dara, waaye ñëpp buñ dajee woon ci xolob ki gën a kàccoor ci jaami yàlla yi wàññiwul ci nguur ak yàlla gi dara. kon yàlla ak yàlla gi dara yàlla lut ko dudul yàlla, laa ilaha illa allahu wahdahu. su kenn yokkoon ci nguur ak yàlla gi rek bokkaale am, su ci kenn mënoon wàññi dara rek bokkaale am, la sharika lahu. dégg ngeen wax ji bu baax, yàlla ak yàlla gi kenn yàllaa lut ko kudul yàlla. bu yónni wutoon yónentu yàlla lay doon, bu ko kenn jaamu wutoon yàlla lay doon, bu kenn baaxutoon yàlla lay doon, bu mbindee faamutoon sax yàlla lay doon. arif nag ñoom foofu la ñuy labee nag, moo tax ñoom dañuy dem bu mujj gi ñu far lépp, effacé lépp, fàtte lépp, yàlla rek di yàlla. loo teg yaa ibaadi law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi sa'iidin waahidin fa sa'aluuni fa a'taytu kulla insaanin mas'alatahu maa naqasa dhaalika mimmaa 'indii illaa kamaa yanqusu al-mikhyatu idhaa udkhila al-bahr. nañ taxaw ci boobu. yonent bi mu ne pour ngeen xam yàlla ak yaatoom ak mataleem, inna ardi waasi'a, yaatu gi yemul ci suufam rek de, bokk na ci asmaullahi alxusna wa sifaatihi alwaasi'u. lu xat du yàlla, ku xat du waayu yàlla, lu xat du yàlla, ku xat du waayu yàlla. yàlla léppam dafa yaatu, yaatoom gi lay xamal jaamam ñi, waaye change baatin bi lay soxla man ci jumla bi. yaatoom gi mooy nee na jaam ñëpp buñ dajee woon ci benn pàkk, ku ne ak soxlaam, ku ne tàllal loxo ne yàlla lii laa bëgg, kee ne yàlla lii laa bëgg, kacaris ne yàlla lee laa bëgg, ba ñëpp pare yàlla mu ne ma teg ci seen loxo yéen ñëpp li ngeen bëgg te du wàññi sama nguur gi dara. dégg nga wax ji, ndax lam teg sa loxo ak lam téye yëpp ci nguuram nga lay delluwaat. waaye maanaam mu xóot mi nag ñun moom lañ soxla. ndekete yàlla bëgg ku ko laaj a tax mu ñuy wax dee leen ma laaj ma leen di jox, dee leen ma ñaan ma leen di may. bis buñ ko noppee ñaan ñu ngi ci mooy. waaye ndekete jazakumullahu xayran. waaye waaye yàlla na la yomb yomb sa njaboot barke yonent yàlla Muhammad. yàlla na la yomb yomb sa njaboot barke yonent yàlla Muhammad. sensu hadis bi mu ngi ñuy wan yàlla yaatug yàlla gi, waaye mu ngi ñuy tarbiye ci ñu yaatu. mbokk yi, ku foog ne sa nawle am moo lay tax a ñàkk xamoo yàlla. li tax nit buy ñaan mënta yaatal ñaan gi dugal ci ay mbokkam lu dul ci boppam la ko yemale, xamul yàlla. moo tax ma ne ku xat du waaye yàlla, lu xat du yàlla. yaatug yàlla gii mu ñuy jàngal ci hadis bi képp ku ko xam da ngay xam ne kon yow mi yàlla jox lijaaba, yow mi yàlla xamal turam woo xam ne loo ci ñaan nga nangu, nga xëy ñaanal waa dëkk bi yëpp, nga xëy ñaanal waa réew mi yëpp, daa wàññiwul dara ci li la yàlla war a jox. waaye am na koo xam ne jàpp na ne bu soxlaam waa ji fajoo moom soxlaam du fajo. bala nga koo xam ñu dem ci buntu ne kañ yaakaar ne bu ñaanee aajo yi nangu, kenn du bugg sa morom njëkk laa dugg. bot loo baag xëccoog ak mën ngay njëkk a ñaanal, mën ngay gën a def nangam. te yàlla nee na bu ñëpp dajee woon ci pàkk ku ne tàllal loxo laaj li mu bëgg ma teg ci loxoom la mu bëgg, loolu du wàññi ci sama nguur gi dara. mooy mu ngi ñuy tarbiye ci ak yaatu. gis nga ki góorgóorlu ba am as lëf ci xam, yitteem daa war a nekk ci mu yaatal xam gi. ñeneen ñi xam wàññiwul ci xamam gi dara, da ko yokk. ki def yitte yàlla dimbale ko ba mu am, daa war a yaatal am bi, fexe ba ay mbokkam am, ndax bu ay mbokkam amee ak amam gën a yaatu te du wàññi ci ak amam dara. mbaax tamit noonu demet ba yi ci des jeex. yàlla nee na lim yor du jeex, jox leen kenn ku nekk lim bëgg du ko tax a jeex. damay wax ne asamaan sii rek waa dëkk bi yëpp buñ daje woon ci penc mi bu ko xool asamaan, kenn du wax sa morom puusal ma xool, ndax asamaan dafa yaatu. li yàlla am ci nguur a gën a yaatu asamaan, kon jox ku ne la muy sàkku du wàññi ci moom dara.
téeméeri junne millions yi kaddu milliardam buñ dajee woon ku ne di wax ak yàlla yàlla ngi lay dégg la ngay wax xam na ko mën na la koo jox te dégg gim lay dégg yàqalul ko dégg gi muy dégg keneen jox gim la war a jox li yàqalul ko jox gim war a jox keneen ku dul yàlla mënoo loolu kon yaatu yàlla gi la ñu xadis bi di xamal dana la jox confiance ci nga am courage di ñaan sa borom yàlla ndax ku dul jeexal sëñ bi loo bëgg laaj ko waaye yàlla nga koy laaj lu baax nag duy jeexal de waaye lépp fa moom kon yàlla na nga koy laaj lu baax laa wax waaye tamit comme am nga yàlla judul jeexal te loo ko laaj mu jox la ko lim la jox yow it dee ko joxe te booy ñaanalal ñëpp ndax ñëpp xaj nañ ci yonent bi jàngale na ci hadis sax ne ñaan buñ ko taksiiseelee dañ koy téye buñ ko taamimalee ñu nangu ko moo tax ñu bëgg booy ñaanalal jullit ñëpp ma jox leen ci benn secret boo waxee ne yàlla jéggalal xeetu yonent bi làkk boo ko mën a waxee nag tibb nga ko ci sa xol tudd ko ci sa làmmiñ nga ne allahumma ighfir li ummati sayyidina muhammad yonent bi nee na ni xeetu yonent bi toll te xeetu yonent bi ay milliards lañ waxuma ñiy dund tey rek de daleel ca bañ ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah topp yonent yàlla muhammad ba ñuy walee buftu bi loolu ñaati milliards yi nit la nañu toll am nga lu tolloon ci ay tiyaaba yow mi wax benn yoon na yàlla jéggalal xeetu yonent bi allahumma ighfir li ummati sayyidina muhammad ñu jox la ci tiyaaba lu toll ni mboolem xeetu yonent bi ci ay tiyaaba te loolu milliards yi milliards lañ gis nga yaatu yàlla gi foofu waaye tamit gis nga yaatu dund ci jaama bi yàlla ni mu ko mën a fàggulee tiyaaba mais boo xatoon yàlla jéggal ma baax na de sañ na mu jéggal la waaye mu jéggal la rek point jeex na yàlla jéggal ma maag sama waajur ah baax na mu jéggal sa waajur lu baax la waaye mën naa gën a yaatu de yàlla jéggal ma jéggal waa jaaga yëpp ah yàlla mën na ko waaye mën naa gën a yaatu de neel yàlla jéggal ma jéggalal mboolem xeetu yonent bi waa jaagaa ngi ci biir waaye nag tax siiselal sa bopp tax siiselal sa waajur loolu mooy rabbi gfir lii wali walidayya wali man daxala baytiya muminan walil muminina wal muminat loolu mooy tax kon ñaan gi da nga koy yaatal noo ko gën a yaatalee yaatu yàlla gi gën a yaatal sak may am na ko ñëw ci yonent bi tey mu ne yow yàlla yërëmal sama soppi bi di Muhammad waaye nayem ci ñun yonent bi ne ko wax jartal waasi'a yow yaa fekk ku yaatu lu yaatu nga xatal ko yaatu yàlla gi ëpp na yàlla jox ma lii man dong gis nga damay wax ne saxaaba yi même seen kaf yooyu daan am ci kanam yonent bi dafa am lu ñuy jàngal am na ci ñun ñoo xam ne jikko boobu la ñu amee da ngay gis yàlla dëkk bi naa fi am nawet man dong bu ko ñëmi uta wax kenn dégg ko xolom bi loolu lay wax te pourtant yàlla mi ngay ñaan pour mu jox la nawet bu baax yow dong de bu la ko joxee yow dong yi doo ko jëriñoo ndax waa dëkk bi yëpp danañ ñëw bokk yow li nga am boo ko nangoo boo ko bañee ñu def la ku bon kon ñaanal yàlla waaw yàlla na ñëpp baax leen waaw nag bu la neexee ne nga ne naa gën le yàlla na ñëpp xam bu la neexee nga ne naa ëppale yàlla na ñëpp xam bu la neexee nga ne naa raw bu dee foofu nga toll sax nag waaye boo tollee ci wa yu'thiruna ala anfusihim da ngay wax yàlla bu ñàkk man te ñàkk na xem ci man nañ ci des yëpp xam wallahi boo àggi foo dootoo ñàkkati yàlla bu bon man te ñàkk na bon nga xem ci man na ñëpp baax bu sa xol bi yeggee foofu ci set dootoo bonati mukk moo tax yonent bi di ñu ne sama borom nee na yéen ñëpp bu ngeen tàllaloon loxo dajee ci benn pàkk ku ne laaj ko mu jox la li nga ko laaj te du wàññi ci nguuram gi dara kon nañ yaatu nañ yaatal dënn yi nañ yaatal xol yi bu ko defee suñ may yaatu de waaye buñ ko xattalee rek suñuy may xat loo teg xadis baa ngi daanu si yaa ibaadi innamaa hiya a'maalukum uhsiihaa lakum summa uwaffiikum iyyaahaa waman wajada xayran falyahmadillah waman wajada xayra daalika falaa yaluumanna illaa nafsahu mu wax ñu nag nu ñuy attee ëllëg gannaaw xam nga yàlla jàngale na yàlla bañ xam yàlla mu ne nag li ci des nag mooy seeni jëf na ngeen ko di bàyyi xel seeni jëf mu ne kenn ku nekk ci yéen lu mu jëf rek takk naa ko daara du la ci yàlla dara wa maa ya'zubu an rabbika min mitqaali darra lu toll ni peppum atum bëtum mellant la ko mag ñi daan misaalee atum mooy li tuuti ba bët nii mënu koo gis appareil moo koy gis mu ne lu toll noonu du rëcc yàlla ci seeni jëf mu ne seen jëf yëpp nag maa ngi leen di xibaar ne takk naa ko man yàlla bu ëllëgee danaa ko gaaral seen kanam ku fa fekk lu baax sant ma ndax maa la baaxee ku fa fekk safaan bu mu yedd ku dul boppam ndax moo ko jëf allahu akbar kii moo mandu seen jëf yëpp takk naa ko lii ku ko gëm te xam ko da nga rafetal jëf
loo rafetle da nga ñaan yàlla nangul la ko gardel la ko waaye loo ñaawle da nga ko tuub balaa ëllëg nee na seen jëf yëpp takk naa ko daara du rëcc te dinaa ko att ëllëg ku fa fekk lu baax ma ne mu ne waxul fuuyal waxul santal sa bopp waxul gërëmal sa bopp de ku fa fekk lu baax na ma sant ndax maa la ko baaxee ku fa fekk safaan nag bul yedd ku dul sa bopp même seytaane loolu lay wax ëllëg bu gaa yi ñëwee bugg koo yedd yaa ñu woo mu ne leen déet man dama leen invité rek ngeen ñëw falaa taluumuunii wa luumuu anfusakum waaw man awma ci yéen benn sultaan benn pouvoir benn kàttan yi laa da'awtukum dama leen a def appel rek fastajabtum lii ngeen wuy si kon ku fa fekk lu ñaaw ëllëg bul yedd ndey bul yedd baay bul yedd xarit bul yedd aadandoor bul yedd seytaane koo yedd sa bopp kon nag rafetalal sa jëf fii dafa mel ni yàqu xadis bi daanu na waaye fin bi la waa tasawuf soxla mooy da koo tëjee teggiin mooy lu baax yàlla la lu ñaaw ma asaabaka min xasanatin wa ma asaabaka min sayyiatin loolu ma ne lii charia la bu dee xaqiqa kullu min indillah lee xikima la lee machia la loolu rek nga koy mën a déggee xadis bi fi mu daanee ci teggiin la jëm gis nga bu rafetee santal waajur yi la yar ba sa jikko rafet boo xamee sant leen ñoom ñu la dugal ci daara jàngaloo la santal sëriñ daara yàlla jàngal boo demee ba mos li gaa yi yàlla yi di mos santal kala tarbiya sóob la ci yoon yi ba nga xam ko lépp dellu ci yàlla borom bi waaye bul fëgg sa dënn mukk ne man bis boo ne man la rek ñàkk ko mooy kon daawaa bu baaxut waaye timit nag bu nattu yi dalee ci sa kaw yow taalib bi yow murid bi yëf yi tegaloo bul ne gaayaama liggéey gaayaama nangam sama doomi baay yàlla sama mbokk yàlla déet yeddal sa bopp aba seetal ba xam yaa ngi ca la la war seetal ba xam la nga war a mel yaa ngi ko mel seetal ba xam la nga war a def yaa ngi koy def yaa ngi koy defee na nga ko war a defee soo gisee ne manqué nga ko bul yedd kenn parce que dañ lay sanctionné rek pour nga delluwaat ginnaaw kon bul yedd ku dul sa bopp teggiinu jaam day yegg ci njëriñ bu ñëw mu delloo ko ci borom effacé boppam loraange bu ñëw mu yemale ko ci boppam jaam bi murit bi tegginam foofu lay nekk bu demee nag ba mat sëkk day gis nañ lépp yàlla lay doon maanaam lépp ci yàlla lay jógee tekkiwul lépp ci yàlla lay jógee lu la neex def de xam nga boobaa lan lay tekkee teem sañatul jàmbat dara sañatul jàmbat kenn ndax foofu xàmmeetul ki ñëw di ko saxal lem ak ki ñëw di ko dóor mbéj xam nga lu koy waral xol bi xàmmee loolu mokk na ci moom wan dakkati summ minhu raasiyaatu falam yamid min alxaqi bayna zaati wa zaati zaat bi mooy ki koy lor si zaat bi mooy ki koy jëriñu ci jaam bi ñëw jox ko 10 000 te fekk mu ngi xëy amagul dépasse day sant yàlla gërëm ko xool ne kii yàlla may nattu jaarale ko ci moom ba xam danaa bokk ci jaam ñii sant gannaaw ba mu leen joxee xéwalam di hada min fadli rabbi li yabluwani a ashkuru am akfur beneen jaam ñëw tafu 10 000 boobu mu waroon a joxe dépasse ci poosam dem fajee ci ko soxlaam du ko dóor du ko xas du ko saaga du ko porte plainte du wër ci dëkk bi di ko yéebaane xam nga lu tax da koy xoolee bët ba mu xoolee woon kaye waaye jiidee waaye yàlla la yàlla yebal ci man ñëw di ma nattu ci wala nabul wannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsin min al amwal ba xam danaa bokk ci ñii muñam déet te boo waxee rek mu ñëw wa bashiri sabirin waaye foofu nag moom foofu tolluwaay la waaw tolluwaay bu njëkk bi daal mooy loo baax la delloo ko ci yàlla loo ñaaw la delloo ko ci sa bopp waaye boo demee nag bay gis lépp ni muy bàyyi ko ci yàlla da ngay gis ne lépp ay tasarrufaat la yu yàlla di def muy jaar ci ay jaamam di ñëw ci yow waaye kenn mënu ci yow lenn nit nga xamee ne mënoo jëriñ yàlla mënoo koo lor noonu ngay xamee ne kenn mënut laa lor kenn mënut laa jëriñ ku dul yàlla Cheikhul Khadim nee na ad-durr wa nafu maan lillahi njëriñ lor ñoom ñaar ñëpp yàlla dong la ñeel ci yàlla rek la jugee am na beneen riwaaya ad-durr wa nafu min ar-rahmani muy lor muy njëriñ ñoom ñaar ñëpp ci yàlla dong mi rahman la mën a jugee waaye laysa min al-bidaani wa suudaani mënta bàyyi koo ci ñu ñuul ñi mënta bàyyi koo ci ñu weex ñi tolluwaay la lii nag moo doon fàttali gi ci hadis bi nga xam ne ci moo tax mag ñi di sóob njaboot gi di leen tarbiya pour ñu xam yàlla léegi nag ñu tëjee jotaay bi gàmmoo gi ci bayit ya mujj ci xis biri boo wala jaru ko de waaw
waaw boo gisee ma wàcc ci bayit yooyu ci biir xadis bi yonent yàlla Muhammad xamal nañu ci ne bu jaam ñëpp dajee woon ci pàkk kenn ku nekk ci ñoom tàllal sa loxo sa borom yàlla laaj ko sa bëgg-bëgg yàlla jox la te du jeexal te lam lay jox du yàqal mukk la muy jox sa morom mooy kon yàlla ak ñuy jàngal yaatoom gi yàlla ak ñuy ubbil buntam yi yàlla ak ñuy ubbil magasin wu xéwalam yi pour lan nañ ko jublu nañ ko laaj mu jox ñu wax na ci alquran ud'uuni astajib lakum ñaan ga nag boo koy ñaan da nga koy jaar ci toroxlu ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya soo bëggee ñu nangul la ko nga jaarale ko ci ki nga xam ne ci moom la jaarale mbaax mu ñëw ci yow muy sa wasila ci borom bi te muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata loolu nag la maam Khalifa di pratiquer mu ñaan goo xam ne ñaanal na ci boppam ñaanal na ci ay taalibeem ñaanal na ci ay mbokkam ñaanal na ci jullit ñi waaye ñaan ga dugal na ci mucc dugal na ci mosta loolu lañ bëgg mu def tawasul ci yonent yàlla Muhammad def tawasul ci sahaaba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ya rabbi fahmi himana ala mamarri layali bi haqqi taha wa sahbi lahu kiramin wa ali ya rabbi fahmi himana ala mamarri layali bi haqqi taha wa sahbi lahu kiramin wa mu ne yow borom bi yàlla mi nga xam ne yaa moom say jaam maa ngi lay laaj fahmi ximaana na nga xaar suñ kaaraange gi lépp loo xam ne suñ kaaraange la yow yàlla dénk nañ la ko xaaral ñu ko xaaral ñu njaboot gi xaaral ñu kër yi xaaral ñu dëkk yi xaaral ñu réew mi xaaral ñu jullit ñi fuñ mën a nekk ndax jullit ñi képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moment bi muy ñaan gi am na lu mu doon ci yow ndax moo doon xalifa bi yonent yàlla Muhammad ci yow boo di Tijaan moo doon xalifa bi Seex Tijaan radiyallahu anhu ci yow kon nag mu ngi naan yàlla li nga ma dénk ci say jaam yonent bi dénk ma ko ci li nga ko dénk Cheikh Tidiane dénk ma ko ci li ko yonent bi dénk Alaaji Abdoulaye dénk ma ko ci li ko Cheikh Tidiane dénk dénkaat naa la ko yow yàlla xaaral ma ko ya rabbi fahmi himaana yow yàlla xaaral ñu suñu kaaraange waaye nag ala mamari layaali léeg-léeg ñu ne la garde corps bi heure bii lay xëy heure bii lay wàcc waaye yow dama bëgg yow yàlla doonoon suñ garde corps bu dul wàcc ala mamari layaali ci diiru guddi yi mooy yàggaayu jamono yëpp nag foofu layaali yóbbuwaale na bëccëg yi yóbbuwaale na bis yi yóbbuwaale na weer yi yóbbuwaale na semaine yi yóbbuwaale na at yi mooy ba faw rek yow yàlla doonal suñu garde boo xam ne yaa ñuy garde lépp lu ñam ak képp ku ñam loolu mooy yaa rabbi fahmi himaana ala mamari layaali li nga ñaan dafa rëy de ana njëgg mu ne bi xaqi taaha maa ngi la koy laaj maa ngi la koy laaj bi xaqi taaha ci xaqi taaha mi nga xam ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw kooku am na xaq ci yàlla de yàlla moo wax ci alquran ne képp koo xam ne sam jullit sax nga xam nga àq ci yàlla te yonent yàlla Muhammad mooy jiitu jullit ñi wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin kooku yaxu alquranul karim la te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ci alquran ne moom mooy jaamam yàlla bu njëkk jaamu yàlla ci ay jaamam qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul aabidin kon kooku mboolem jaam buy am xaq ci yàlla xaqam moo ëpp sa xaq moo tax Baay Xalifa ne yàlla li ma lay laaj njëg gi mooy xaqi taaha ci xaq yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy taaha nag ci turu baatinam la bokk maa ngi la koy laaj wa sahbin maa ngi la koy laaj ci xaqi sahaaba yi nga xam ne lahu ñeel la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sahaaba yi mu amoon te nag kiraam ñoom sahaaba yooyu way tedd leen ndax teddee nañ ci tedd ak yonent yàlla Muhammad wa ali waaye maa ngi la koy laaj ci waa kër yonent yàlla Muhammad ali mooy faral di jiitu sahb waaye comme qasida bi laamiya la mu mujjee ko waaye moom boo ne yonent bi rek alu Muhammad ñoo cay topp sahdu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugg ci kon bi haqqi taha wa sahbin lahu kiramin wa ali muslu nga ci yàlla laqu nga ci yàlla laq nga say ñooñ ci yàlla waaw ku mucc nag war a mos mu ne wab sut lana kulla xayri mu ne yow yàlla li ñu bëgg mooy lu baax nag kenn mënu ko tudd ba jeexal ko
boo ne xam-xam baax la boo ne wërsëg baax la boo ne wér baax la boo ne njaboot baax la boo ne teraanga baax la boo ne gudd fan baax na mbaax bëri na te kenn mënu koo jeexal olof yi sax daan nañ olofal neen lawtanu mbaax yi mooy lawtanu njëriñ yëpp ku leen bugg a laawati sax far def ca Baay Xalifa mu ne man danaa ko laawati ci benn baat danaa ko laawati ci benn baat ñu ne ko baat bi lan la mu ne turu yàlla wu am baatin ci biir asmaullahi alxusna lay jël woo ci yàlla muy baasitu allahu akbar baasitu bu yàlla di joxe wërsëg baasitu lay tudd buy joxe wér te muy doon luy sax baasitu lay bu lay jox leneen nag loo xam ne du sax ak yow du tudd baasitu moo tax mu ne sama baasitu gi bu ma neexoon ñëpp am waaye beew laay bañ walaw basata allahu rizqa li ibadihi la bagaw fi l ard waaye nag inna allahu huwa razaq waaye bu lay jox ci baasit lu mu lay jox du jeex te day yokku rek ba faw yàlla na ñu séddee ci baasit Baay Xalifa ne yàlla wa busut lana kulla xayrin laa yantahi bin himaali maa ngi lay laaj yow yàlla ci sa tur wi di baasitu nag ñu tàllalal na nga yaatal ci ñun comme yow ko yaatu nga yaatalal ci ñun tàllalal ci ñun lépp lu baax lu waaye di tudd mu doon lu baax rek yow yàlla loolu bu mu doon suñ kumpa nañ ko am kulla xayrin bépp yiw bépp ngëneel lu baax lu ne la ca gën jox ñu ko wa busut lana kulla xayrin bàyyiwul dara ma ne ñàkk lu baax ak a métti waaye am na lu ko gën a métti mooy am lu baax ba noppi ñàkkat ko Baay Xalifa mu ne loolu laay bañ nag damaa bëgg yow yàlla li may laaj di ko laajal sama njaboot di ko laajal xeetu yonent bi ci yiw nga jox ñu ko te bu mu dog mukk moo tax ba mu ne wob suutanaa kulla xayri mu teg ci ne laa yantahi bin himaali du dem ba ci yàgg ñu ne jeex na dog na comme ab taw la woon sabeti na mbaax daal nay sotteeku ci ñun comme taw te bu mu dog mukk laa yantahi bin himaali kon nag comme mucc nañ mos nañ mu ne yàlla dañoo bëgg amaat nga tur woo xam ne denc na sa juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yëpp te bokk na ci tur yi mu jox yonent yàlla Muhammad ba tey muy saalihu boo ko déchiffré 99 la lay jox mu ne laaj naa la ci tur woowu suñu mbir yëpp ak fasaaxa nu muy ñaanee liñ mën a wax ak liñ mënta wax yow yàlla yaa ko xam lépp lañ bëgg nga xéwénal waslih lana al xaala yéwénalal suñu xaal kullan lépp nag laa wax min kulli ahlin wa maali moo xam lu aju laala moom ci suñ ñooñ la aju muy njaboot geeg taalibe yeeg dëkkandoor yeeg soppe yeeg wëlëre yi wa maali ak lu aju ci alal ji yow yàlla defaral ñu léppam defar kon defaral ñu suñ jëmm defaral ñu suñ njaboot waaye defaral ñu suñ am xam nga lan la tënkam defar ñu defar kuñ xam defar luñ xam waslih lana alxaalu kullan min kulli ahlin wa maali su loolu amee nag lu defaru lu ne yàq katam koy wëri mu ne ko nga xaaraat ñu wax fas waxfaz ximaana ilaahi ñu ngi lay ñaan yow suñu borom yàlla wattul ñu suñu kaaraange gi min suu'i sarfi layaali yu bon yu ñaaw yu danger yu garaaw yi nga xam ne ñooy xew tey xew ci guddi yi la ma waxoon rek yóbbuwaale na bëccëg yi yóbbuwaale na bis yi yóbbuwaale na semaine yi yóbbuwaale na at yi yóbbuwaale na weer yi mbas yeeg feebar yu bon yeeg accident yu bon yeeg yu garaaw yooyu suu'u sarfi layaal yëpp yow yàlla xaar ñu bañ mucc ci dogal bi daal lu muy dogal ci ñun na yiw waaye musiba yi ak yu bon yi ak yu ñaaw yi fànqal ñu ko mu sori ñu yow yàlla xaar ñu ci waxfaz janaaba ximaana min suu'i sarfi layaali waaye nag wa xallina fi lbaraya bi haybatin wa jalali yow yàlla nag ñu takkaayee maanaam solol ñu yërëb hayba muy wegeel hayba ak waqaa nag ñu solol mbubam wegeel nag ñu solal mbubam màgg ba ñu màgg ci bëtu say jaam ba say jaam wet ñu ba buñ ñu yem dégg nga ñaan ci gannaaw buñ doonee say jaam yu nangoo doon say jaam màggal ñu ci bëti say jaam ba ñu wet ñu wa xallina fi lbaraya nag ñu takkaayal ci biir mbindeef yi bi haybatin takkaay goo xam ne mooy doon wegeel wa jalaali ak lan màgg googu la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon boo ne ko jàkka la nga njëkk a def mooy sa fit wi danaan tëf boo jaxasoog moom nag door koo ñeme waaw léeg-léeg nga jëlee fële musiba jëm si ci dëkk bi waaye boo ñëwee ba jub dëkk bi day mel ni dañ laa gëlëmal xëy ba ak jalaala tax léeg-léeg nga ñëwee fële musiba jëm si ci waa ji waaye boo ñëwee ba jox ko loxo wala ba toog ak moom day mel ni leneen moo la tax a jug lu bokkut ak la la taxoon a jug fekk xëy ba ak jalaal moo tax mu ne ko waxallina fi lbaraya bi haybatin wa jalali yow yàlla gannaaw xaar nga ñu defar nga ñu meleet ñu nuy tax bu ñu kenn yem ñu dem
mu ne yow yàlla wattul ñu suñu kaaraange gis nga lim répété kaaraange ci ñaan gi ndax xam nga lu tax mucc dafa jafe moo tax nga koy dëkkee ñaan mucc dafa jafe moo tax da nga koy dëkkee ñaan dëkkee koo ñaan lu waxfaz ximaana ilahi yow yàlla wattul ñu mooy gardeel ñu suñu kaaraange laala min manzili laala moom kër la waxiyaal ak njaboot gi saaxib àndandoor la murid taalibe la nasir ku ñuy dimbale la muwaali koo xam ne ku ñu def kilifa la ñu méngoo ay mbiram la ñëpp yow yàlla xaaral ñu leen laqal ñu leen ba lu mu ci jublu mooy muwaal koo xam ne da ngaa méngoo mbiram ku la dénk dara ku mën a doon rek méngoo nga dara ci moom koo am kilifteef ci moom kooku boo sañoon mu mucc le yow yàlla dénk naa la ko kon dénk naa la kër gi dénk naa la njaboot gi dénk naa la àndandoor yi dénk naa la taalibe yi dénk naa la képp ku ma dénk dara na ñëpp xaaru léegi nag xoolal daanu na day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xoolal fi mu commencé yaa rabbi fahmi ximaana ba fii ñaata bayit nga xool lim fa ñaan yaa rabbi fahmi ximaana ala marri layali bi xaqi taaha wa saxbin lahu kiramin wa ali ñaari bayit wa busut lana kulla xayrin la yantahi bin himaali ñetti bayit waslih lana alxaala kullan min kulli ahlin wa mali ñeent lu mu teg wax fas janaaba ximaana min suui sarfi layaali muy juróom wa xallina fi lbaraya bi haybatin wa jalali juróom benn wax fas ximaana ilahi min manzilin wa iyal juróom ñaar wa saaxibin wa muridin wa nasirin wa muwali juróom ñett léegi juróom ñetti bayit ci baxaru muj tas ñaari mbir dong la ci ñaan muy mucc ak mos mais ci benn bayit dong la ci ñaan mos bi muy wopp sut la naa kulla xayrin laa yenti bi himaali waaye xoolal kaaraange gi ñaanee na ko nu ne fee ximaa yàlla jëf fahmi ximaana alaama mari layaali wax fas janaaba ximaana min suui sarfi layaali gis nga waxallinaa fil baraya bi haybatin wa jalali ci mucc gi la dugg wax fas ximaana ilahi min mu commencé nag détaillé lam doon dénkaane ximaa yooyu mu doon tudd mu koy firi ne mooy kër gi mooy njaboot gi mooy àndandoor bi mooy taalibe bi mooy kuy dénkaane gi kum mën a doon koo xam ne am nañ ak kilifteef ci moom rek moom da nga ciy déggee ne mos yomb na mucc a jafe sama baay dama daan wax ne ma kuy ñaan ñaanal mucc ku mucc mos kuy ñaan ñaanal mucc ndax mucc a jafe ku mucc rek mos ñaan gi nag li muy gàtt bu ngeen gisee ma tëjee ko gàmmo gi secret bi laa leen bu ko jox loo mën a ñaan lu mu loo wirde la loo julli la aajo yoo dajale la ñaan ko ci sa kayfiya goo mën a xam boo ko tëjee lii ñu nangu ko Baay Xalifa bi mu taalifee xasida bi ci période nawet yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi mu ko tagg daa am lu mu ko ci xamal te lam ko ci xamal bind nañ ko ci tarjumaan ja kashful gum mu ne nga laab nekk ci place bu wéet jàng xasida bi ñetti yoon yoo xam ne ba nga koy jàng yaa ngi teewlu melokaanu yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne moom la ñuy tagg ci xasida bi nee na bu ñetti yoon yi daanoo loo ca laaj yàlla ñu jox la ko xasida bi nag xaw naa gudd dafa nekk 72 abyaat mooy tolloog li mu baasitu ci li mu waa penku tolloog li mu kun buñ yokk ñaari xarafam ci li mu waa sow lu nekk ci diggante boobu nag sëñ bi moom lu mu def secret la ma ne 72 bayit moom am na ñu ko mokkalul jàng ko ñetti yoon yi léeg-léeg soxla bi jamp koo xam ne dana nangam man benn yoon laa ko mos a jàng ñetti yoon ci wéetaay nii mu ko digalee ñaanti yàlla soxla ba faju ma tëdd gént ñu ne ma boo yàkkamtee jarul sa xasida bi secret bi yëpp mu ngi ci yaa rabbi fahmi ximaana ba fi mu daanoo moo tax lu ma ñaan dugal ko ci loolu laa bëggoon ngeen xam ko kon nag nañ àndandoor ñu jàng ko gàmm gi jeex na yaa rabbi له كرام